أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit ñi mbokki taalibe yi ñu leen di nuyu di leen ziyaar bu baax fas yéene dikk ak yéen rek ci naafilaak bis bi tey di fukkeelu guddi ci weeru koor sëriñ bi nee na ku ci julli ñeenti rakaa bu te nekk nga jàng ca fatiha benn yoon teg ca ayatul kursiyu benn yoon ak inna anzalnaahu fi laylatul xadr fukki yoon ak ñaar sëriñ bi nee na ku ko def incha allah bala moo jógee fa mu ko doon jullee dees na ko jéggal bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj te dees na ko bindal itam tuyaaboy juróom-ñaar fukki nit ñu dee ci jihaad te itam bala moo génn àdduna dana bos loo xam ne dafay bokk ci meññetu àjjana waaye itam dees na ko ràmmuloo juróom-ñaar fukki nit yoo xam ne sawara lañ waroon a dem incha allah yàlla nangul wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.